comité bana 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 groupe de union nek non di daw di li nga xamanteni ni moy 5e course bi 13 baxta yaangi non ki nga xamanteni ni mom lañu door mu genn président cheikh la mo ñew na en tête numéro 10 président cheikh mo ñew ci kanam ki nga xamanteni ni mo ñew triple arabe na moy plein de 3 ans bi nga xamanteni mom lañu déclarer deyna monté par pap ñing groupe 2 bi rang nañu ñi ngi tourner tournant le professeur sakhi cham ki nga xamanteni ni mo jidol fasi moy rajab monté par sidi saw goor deug la président cheikh mo genn deuxième position altay troisième position jena mo fa nek deug la batay ki nga xamantene mo genn moy daru minam way jena mo nek en deuxième position troisième position altay quatrième position fa so nek moy nasrullah way ci digënde very good daru minam ak nga xamantene mo ci président cheikh ngo fal ak bura ñoom ñep and nañ nek ben ak fas yi nga xamantene moy maguette diop waye nak altay legi mo ñew doomu kadrine la kadun carol fortino gir soro ben nasrullah waye daru minam batay mo genn jeyna mo tok en troisième position la ak fas bi nga xamantene moy nasrullah jerejeuf goor ak ñoom ñep tek nañ seen loxo jeexal nañ digu talal ñi wuti tournal xombal bi ki nga xamanteni ni mo genn batay moy président cheikh monté par joké bi di ousmane ka en deuxième position altay mo fa nek digu écrit professeur sakhri cham en troisième position jeyna mo fa nek nok doom soleil de minuit john quat sa de jouer nos danseurs mais ñi ci dess ñep benn groupe lañu def ci digënté nasrullah talisman mirwah vergout terrain Njuga Fall Burax ak Altay ki nga xamanteni ni mo jidal fasi batay moy rajab digi écrit la Saint Louisien mais ñi ngi ne ci digi talal bi jakkalok amateur yi ki nga xamanteni mo ñu en deuxième position ak dara yeugul moy Altay Altay mo ñu en deuxième position troisième position ki nga xamanteni mo fa nek mo jeyna wa na fasi nga xamanteni mo jidal fasi bo batay moy président Cheikh Bakka mo fa indi tay way very good ak trèf ak nga xamanteni mo Njuga Fall ak Burax ak ki nga xamanteni mo jeyna ak Maguette Diop ñom ñep am nañ nek ben fas ki nga xamanteni mo ñew deux fis légi nak moy fas bi nga xamanteni moy jeyna moy ñew en deuxième position batay nak nga xamanteni moy genn moy tournal professeur sakhi cham ñew cadre tout petit bi légui jeyna song na len carrément wa bura avancé na bura avancé na and ak mir wax ñaari favori groupe de ñi ngi non même jeyna mo 3 ans bu ñu déclarer mu ci kanam tay and ak mir wax and ak bura ki nga xamanteni mo jaar sa taw moy nasrullah bi nga xamanteni mo len mu jéraw fi té ki genn na actuellement moy mir wax tournal tournal xombal bi wuti tournal gol re coutil and fa ak bura and ak nasrullah ki ñoo en troisième position ndio fall nasrullah mirwah nasrullah mirwah nasrullah mirwah gor bu ñu ñëw dañuy té nasrullah mirwah bu ñëw dañuy té waye am Maguette Diop mom tamit ñoo na plus de 3 ans ci classe la Maguette Diop mom tamit mu seen bir plus de 3 ans ci classe la digënté mirwah bura mirwah bura mirwah bura Njuga Fall mirwah bura Njuga Fall mirwah mirwah bura mirwah Maguette Diop Maguette Diop gagne premier Maguette Diop deuxième mirwah